أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi leen di nuyu te tamit di leen ziyaare ci àjjuma ji fas yéene dellusiwaat ci wàllu waxtaan woo xam ne wii itam waxtaanu diine rekk la ak itam taxawaay bi nga xamee ne jullit bi war na koo am ngir fàkk ak dandal lépp loo xam ne lii dëppoowul ak jaamu yàlla wala lépp loo xam ne lii dëppoowul ak li nga xamee ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tëraloon ngir itam ñu wéetal ko muy moom dong nekk coppaculi kenn kott koo xam ne kii moo di suñu borom. loolu sax bari na ay ayat yu bari yoo xam ne mi ngi ci alquranul karim yoo xam ne yàlla mi ngi ciy wax ne moom kenn rekk la te kuy am tawakkul booy def rek bay boo nga def ko ci kooku ndax kooku rekk mooy ki nga xamee ne moo jara wéeru. xam nga ixlaas mi ngi fi wax yàlla foofu la yàlla di waxee ne moom kenn képp la jurul kenn juru ko itam ba fa saar wa jeexee li muy gàtt-gàtt. loolu nag tomb boobu nag moo tax tey ñu dalal fi oustaz Mouhamed Lamine Diop bu daaray kennal yàlla mu nekk jëmm joo xam ne ji gis nañ ne ay ati yàllaa ngi nii ñuy xeex lépp loo xam ne jëm na ci ay xambu ay yi nga xamee ne daal yooyu nit ñi dañ leen di faral di tekk di leen di jaamu te daanaka amuñu benn njariñ wut ay tuq ak ay kuur ak ay gën ak yu demee noonu le moo tax oustaz fi saasi rek dañ lay daal di jox kaddu gi nga nuyoo ak mbokk yi ñu dugg ci wàllu waxtaan bi bismillah. alhamdulilah macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi nuyu mbokk yi jullit yëpp mbokk yi nekk ci réew mi yëpp incha allah di nuyu waa daaray kennal yàlla kenn ku ne fa nga nekk incha allah ndax ñu ngi bëgg a yaatu ci réew mi incha allah ci bunt bi ñu taxawee incha allah kon ñu dellu si rek di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. oustaz léegi yéen lan moo tax ngeen jékki-jékki rek jël mbedd boobu jaar ci ngir def seen participation ci wàllu jaamu yàlla. alhamdulilah macha allah xam nga yàlla buur bi taaraka wa taala moom mooy ki nga xam ni moom mooy borom jaam ñi te bu nammee soppi jamonoom wala taxawee yërmandeem il faut que dana am benn bunt boo xam ni il faut que dana ko ubbi. muy buntu kennal yàlla. ndax xam nga islam dafa am ñetti wos yoo xam ne benn bu ci manqué rek macha allah mbir mi day doy waar. bokk na ci li ñuy wax kennal yàlla sellal ak laab. ñett yi ci la mbanal islam tegu. yeneen yi nag soog a ñëw. nga gis ni kon nag kennal yàlla bi borom bi taaraka di wax naan wa'budullah wala tushriku bi shay'an. mu mel ni kon islam bala mu mën a taxaw lépp lu mu fi fekkoon lu nit ki daan sukkandiku daf fi war a jóge ba pare islam soog a taxaw comme ni ko maam Ibrahima taxawee woon comme ni ko yonent yëpp taxawee woon comme ni ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam taxawee woon. moom mooy jógal liy wax xërëm ak njibar ndax ñaar yooyu ñoo bokk ndey ak baay. waaw ak pexey awliya seytaan yi
ndax awliya seytaane ñoo ñi nga xam ne ñoo fi samp poste yooyu macha allah. waaw ñoom ñoo koy jiite toujours. maanaam di samp ay xàmb di def ay jalang di ko sox ak di korte nit ñi korte mooy nga jël jinne yónnee ko ci nit mu yóbbu tookeem bu ñëwee fekk nit ki amul sécurité amul kiirlaay diggante ma boromam mu sadd ko yaram wi di tàng wala mu am ay taab nga dégg ñu naan dañ ko korte wala nga fekk nit ci place am nga dàq ko wala nga ca sa loxo du ko laal kooku mooy nit ki lëkkaloo ak jinne ñoom ñooy liggéey loolu. daara ji nag buntu boobu la taxawee. pour xeex loolu lépp pour xeex loolu. loolu dana jafe de. non loolu du jafe ndax xam nga yàlla buur bi tabaaraka wa taala moo ñuy tette. ndax xam nga àdduna bi ñu nekk dafa mel ni genn kër gi nag maam Adama moo ko sancoon amoon soxnaam bu ñuy wax Awa ba ñu jaboote nag jaam ñi doom yooyu la dañu xàjjali ko ci fukki groupe maanaam dafa am lu ñuy wax muslim am lu ñuy wax mushrik am lu ñuy wax yéefar am lu ñuy wax nafeq am lu ñuy wax rambaaj am koo xam ne dafa réer am koo xam ne dafa dof am lu ñuy wax shayatinal ins am awliya seytaan am koo xam ne dafa gumba taxalu ñii génnuñu téere yàlla bi loolu la incha allah il faut que bala ngay mën a jógal buntu boobu da ngay xam fukki yi ma la wax bare benn bu ci nekk li nga xamee ne loolu mooy taxawaayam waaw nga war a mën a xool foo koy jaar mu noonu loolu moo tax ki nga xam ne moom ngay jokkal il faut que boo ñëwee da ngay xam ci ban piste la taxaw bu pare ndax kenn rek moo ci jokkoog yàlla mooy muslim bi ndax mushrik bi gàllaaj yooyu muy takk noonu gàllaaj bépp boo gis jinne ko topp bu mu mën a doon même bu dee lasraar bi ñuy bind am na ay turi jinne ci biir même bu dee xuraafaat bi ñuy jat wëñ yooyu ñuy jat di def ay fas noonu fas yi nga dégg ñu naan juróom-ñaari fas juróom-ñetti fas yooyu yëpp jinnee ko topp béjjën bi ñuy sox jóge ci xaywan bi kooku jinnee ci nekk nga gis ni kon xàmb yi jinne moo ci nekk taatu daqaar yi taatu guy yi ñuy sotti sow jinne mooy conditionné nit ñi mu fay dem ci arab na ci ab julit mu jokkoog jinne kooku yaa ma gën a xam loolu nga gis ni kon nag xeex awliya seytaani ci ay 76 suratu nisaa borom bi tabaraka wa taala moo ko wax a'uuzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim allazina amanu yuqaatiluuna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taawut yàlla nag mu sifle alerte ci ñaari gëm yàlla bi fa xaatilu awliya seytaan inna kayda seytaan kaana daifa kon pexe mu woyof la waaye nag oyof na ci ki jokkoog yàlla buur bi tabaraka wa taala waaye ki nga xam ne dafa umpale diggante ma borom ba nga xam ne amul sécurité parce que xeex ko am sécurité moo ci jiitu voilà am sécurité bi nag mooy nga am tawxiid voilà nga xam lan mooy tawxiid nga xam lan mooy shirk nag moom dafa bëri ay façon shirk dafa bëri ay buntu yu mu mën a jaare ndax mooy bokkaale yàlla mën na jaar ci lu ñuy takk mën na jaar ci nga ne yàlla ak mën na jaar ci place boo gëm nga xam ne loo jàpp lu mel ni xàmb yi ak yooyu mu ngi noonu incha allah maanaam shirk dana dem sax ba ci lim maanaam ñu ne la defal téeméeri faatiha pour nangam bi def nangam téeméer boobu nga jàpp ne tant que yegguloo ci maanaam mënta nekk maanaam boo demee ba def ci sa xel ne téeméeri faatiha yi ngay jàng mooy lay jariñ yow waaw kay kon yow bokkaale nga ak yàlla bu fekkee ne lim bi waaw nga xam ne jàpp nga ne tant que yeggoo ci rek li ngay def mënul baax ci nombre bi waaw ci nombre bi rek mën nga cee daanu parce que ca benn faatiha rek xam nga ni mën na ëmb àdduna absolument voilà kon xam nga ni lim bi ñu bëri koy def mais mën nañ ci daanu ci bu sew bi rek laa wax pour wax la ni kon shirk lu doy war la te dafa sew mën nga ci suubu te doo ko xam parce que da ngay dégg ñu ni la il faut que nga def par exemple juróom-ñaar fukki ayatul kursi pour nga def nangam saa boo xëyee nga jàpp ni saa boo xëyee tant que defoo juróom-ñaar fukki yi rek amaguloo sécurité xam nga ni kon daanu nga ci lim bi déjà rek loolu yaa ngi ci shirk bu fees sa xamuloo ko te benn ayatul kursi yi mën na ëmb àdduna ak li ci biir wax dëgg yàlla bu ko yàlla nangu baax la mu noonu waaw loolu la incha allah léegi gis naa leen tamit ngeen di dugg ci àll bi gis naa ci seen CD yi benn dëkk bu ñuy wax Ceeki ak yeneen i dëkk sax waaw ngeen fekk fa ay xamb ay téere yu ñu wékk ak ay gën dëgg la mais nan ngeen amee fitu fekk ay xambi jàmbur ak i soow ak ay deret ngeen attaqué ko dëgg la macha allah léegi xamb yooyu nga gis galaaj yooyu nga gis noonu ñun tuddee wuñu ko galaaj mais ay gàllankoor lañ ko tuddee ndax galaaj kenn rek moo ko am mooy nitu yàlla waaw nitu yàlla nag mooy soldaaru yàlla ki nga xam dafa tënku ci téere yàlla bi wala zina yumasikuuna bil kitaabi wa aqaamu salata inna la nudiu ajra muslimin kooku moo xam kotu yàlla code bi nag mi ngi daanu ci 186 suratu Baqara wa iza saalaka ibadi ani fa inni qarib ujibu daawata daa iza daani fal yastajibu li wal yuminu la'allahum yarshudun yàlla nee na ku jige la ko woo dana la uyu waaye na fekk moom nga jël
uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la kooku mooy code confidentiel buur bi tabaraka wa taala loolu mënoo am yàlla ca fekk xamoo loolu te loolu bu wéree ci yow rek baatu iyyaka na'budu bi wa iyyaka nasta'in bi dana nekk dëgg su boobaa ihdina sirata mustaqim bi dana jàll c'est parce que dootu amati benn wéeruwaay bu dul yàlla dul yàlla buur bi tabaraka wa taala ndax xam nga ñaari julit ñaari ñoo daje ci jàkka ji dafa am li ñuy wax muslim am li ñuy wax mushrik muslim mooy ki araamal xërëm ak njibar gis nga ko mushrik mooy ki daganal xërëm ak njibar parce que mushrik baatu sharaka mooy ko associé ko boole mu nga ko boole te xam nga ni sobe la yaa ayyuhal lazina amanu innamal mushrikin najis waaw léegi nag fi nit ñi xawee réer mooy li ëpp ci jaami yàlla yi dañu bàyyiwu xel ci ne mushrik du julit yàlla considéré wu ko comme julit parce que yàlla moo ko wax maa kaana lil mushrikin ay yaamuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat ma fi naarim xaalidun mënta nekk julit parce que wutal ba yàlla wujji waaw kay léegi nag kooku moo daanu ci sang bi nekk suratu naxli innama sultaanahu ala lazina yatawallawna walazina bihi mushrikun kooku mushrik la kon kooku dañ ko waroon censuré ci jàkka ji parce que muslim bi moo nekk ci 18 bi innama yaamuru masajid allahi man amana billahi yawmil axir wa aqamu salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fa sa ulaika an yakunu min al muhtadin kooku nag moo daanu ci sécurité moo nekk ci 99 suratu naxli innahu laysa lahu sultaanu ala lazina amanu wala rabbihim yatawakkalun léegi ñaar ñooñu ci yàlla rek la ñu wéeru waaw mu ngoog te yàlla nee na ñu gëm yàlla sukkandiku ci yàlla seytaane amul ci ñoom benn bunt kon nga gis ni kon nag ñaari aaya yooyu 193 bi nekk baqara moo leen xaaj wa qatilum hatta laa takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah fa in taxaw fala udwana illa ala zalimin tabarakallah kon loolu boo ko xamee ba pare nag xam ko ba pare nag maslaa ko kon yow yaa ngi bëgg a weddi alquran ci jëf donte waxoo ko ak sa lamañ li ëpp ci jaamu yàlla yi loolu moo leen daaneel waaw ndax xam nga ni musrik du jullit te am na ñoo xam dañuy nangu mu leen jiite ñu bokk ak ñoom jàkka ji te yàlla dee na ñi ay sobe lañu yàlla wëlbatu ko ne nañu leen censuré ci jàkka yi parce que dàq leen dafa wax nañ leen génnee waaw lu tax ñu masla aaya yooyu mais nan ngay xamee mushrik bi waaw mushrik bi moom ab njibarkat mushrik la sampkatu xàmb yi ay mushrik lañu ginnaaw bu ñu leen ci yee ñu fétérlu parce que daf ci am ñoo xam dañoo réer ñu wax leen ko ñu waaw kay ki nga xam da nga ko ci waar ba pare mu bañ wala mu jàng alquran ba tafsir ba pare bañ di njibar ak di samp ay xàmb kooku mooy mushrik te maanaam xam ko ba noppi waaw dund ko bi rey ganaar rek kay voilà mu ngi noonu incha allah kooku mooy mushrik bi léegi nag ki nga xam ne moo réer moo daanu 30 araf kooku moom daa réer waaw dafa réer kooku moom kenn du ko tudde mushrik parce que ki nga xam ne boo ko wooyee rek mu uyu la kooku dafa réeroon xamul lu xew waaw kooku moo daanu 30 araf farihan hada wa farin xaq alayhim dalala innahum taxuzu shayatin awliya min dunillah wa yasabun anhum ñoom dalal dañoo nekk ci dalal voilà mu ngi noonu incha allah kooku moom boo ko yee rek daf mel ni kuy nelaw kooku moom boo ko pëkk-pëkkalee wan ko ay yàlla yi rek nga gis mu daal di ñëw mais mushrik na moom day damp bant ci noppam moom day xam li mu nekkee ba pare nag fétérlu moo tax dañ leen war a censurer ci jàkka yi farata la ci ñu génne leen ku ko xam ci yow waroo fa jiite voilà waroo fa jiite waruñu sax bokk ak yow jul loolu yàlla ko wax ndax xam nga mango bu baax ak mango bu nëb boo ko boolee ci mbuus takk ko bu ñu xëyee suba buy lekk morom mi mu nëbb mu ngoog kon lu baax ak lu bon boo ko boolee lépp day bon voilà kon loolu bokk na ci li gën a sonal muslim yi waaw loolu la incha allah kon daal mushrik bi ak muslim bi bokkuñu déedéet waaw kaafir bi nag waaw kooku nag moom egseegul kooku moom dafa mel ni portable bu abonné gul ñëwagul moom waaye tamit du tere yàlla dana ko yónnee ay jinne gannaaw bu fekkee woote ba pare féeterlu 83 Mariam alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'azzum azza kooku tamit ay jinne danañ ko ñëwal gis nga ko bu baax bu fekkee ni ci naafeq bi la naafeq bi moom yàlla moo koy booleeg jinne mooy 36 bi nekk sourate Zukhruf wa man yaxsu an zikri rahman nuqayyid shaytanan fa lahu qarin parce que day gumbalu day koy bàyyi ak moom rek voilà comme day gumbalu xam na ni mu demee moom naafeq day xam ni mu demee naafeq nag mandargaam mooy bu ñëwee ci groupe bi bu fa jógee dem ci beneen groupe du bëgg waa groupe ba la xam ni fee la nekkoon kooku mooy naafeq bi foofu lay commencé day nekk fii waaw su ko defee yàlla da koy booleeg jinne bu ci boolee di wax lu dul dëgg nag mu daal di nekk rambaaj su boobaa nag lay commencé ne di toj mbooloo yi nag bu jógee fii yóbbul xibaar fële jële fële yóbbul xibaar fële kooku mooy rambaaj bi gis nga ko te ñooñu am na leen yàlla dik mu ngi noonu munafiquun yi ak itam ñi nga xam dañuy jaxase nit innal munafiqin fi darkil asfali min an-nar wala tajid lahum nasira moo nekk ci suufu yéefari bu ñu eggee safara ñoom kon lu doy waar la kon mu mel ni fukki yi ma la limaloon ràññee ko lu am solo la bala ngay mën a taxawal jamono carrément pour mën a segg nitu yàlla yi il faut nga xam fukki yi ma limoon moo nekk muslim mushrik yéefar nafeq rambaaj nit ku réer dof shayatinal ins awliya sheytaan summun bukmun xumin fahum laa yarjiun mooy ki nga xam ne dafa gumba shayatinal ins ak ki dof ak awliya sheytaan waaw
foofu moom ki dof moom dafa daan écarté. waaw ki dof moom écarté nañ ko ndax amul xel kooku amul responsabilité la mu nekkee. am na ci dof yu bëri nag yoo xam ni jinne yi leen colonisé. parce que boo de ñu la ëpp ay xàmb rek ñoo lay ëpp ay dof. waaw loolu ndax xam nga jinne day téye nit di ci fo. bu la jàppee ndëpp yi leen defal noonu ak di leen rayal nag kooku mooy neexal jinne yenn saa yi da nga koy jàpp yàqagul nga neexal ko béy bu ñuul wala xar mu xonq wala nag yu demee noonu feccal ko woyal ko def yi fi sobe mu daal di bàyyi nga mel ni ku wér fekk yaa ngi ci seen ëtt ba tey bu ñu demaatee benn jëmmi jamono ñu daal lay daaneelaat daal di wootewaat nga indiwaat yeneen ak yeneen. non dañ lay foyee rek. dañ lay foyee rek moo tax jàpp bi su yàggee parfois dañuy dagg sa bopp xam nga nit moom yàlla moo ko bind jinne wa maa xalaqtul jinne wal insa illa liya'buduni nga daal di gis ni kon bu fekkee ni moom jàpp nañ la foyee la ba yàq sa bopp bu ñu la doon dëppal junni yoon it doo wér. loolu mooy waral ngay dem ci dëkk yi ëpp ay xàmb boo demee fekk fa ay dof yoo xam dañuy ndëpp ba sonn duñu wér. da ngay neexal waaw fekk yàq nañ ko. bu xasee yàq mënul defaraat. waaw parce que yàlla moo bind nit jinne bindul nit. loolu la incha allah. awliya seytaan. awliya seytaan bu fekkente ni doon naa firi baat bi. waaw day mel ne dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy ponkali kilifay seytaan yi. ñoom ñooy awliya yi. ñooy awliya yi dëgg. ñooñu nag jinne la ñuy déglu. boo demee 121 an'am ci biir aaya boobu di nga gis yàlla naan wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaahim li yujadilukum wa in ata'tum innakum la mushrikun. lépp la ñuy def jinne yi moo leen koy digal. waaw moo tax mbooloo yu bëri yooyu gis awliya seytaan yi nekk ci kaw day tàng lool te ñay jëriñu du bëri. tool yi day bëri lool parce que li koy waral mooy ki nekk ci kaw jinne lay déglu waaw kooku jinne moo koy saa. jinne rek moo koy orienté. waaw moo koy orienté moo koy xamal moo koy xamal li mu war a def su ko defee mu di ko xamal way réer yi topp ci gannaawam loolu la incha allah bu ko defee coow li bëri. moom mooy indi loolu. yéen a ngeen jóg pour xeex loolu. ok ñun nag dañoo jóg ça fait bientôt 17 ans léegi ñoo ngi ci buntu boobu liggéey nañ ko ay dëkk yu bëree bëri dañuy dem dëkk lëmm sensibiliser leen ci tawxiid yàlla dogal ñu uyu yàlla nam leen a gindi ñu dindeendoo xàmb yëpp boo demoon fu mel ni Gàpp tey boo fa demoon tey dëkku séréer a ngoog boo xam ne ñaari Gàpp yëpp boo seetee doo ci gis benn xàmb lépp lañ dindeendoo ci kàttanu yàlla waaw liggéey naa ko ci 25 jours. te yéen bu ngeen di yónni xale yi ci xàmb yi. guddi ngeen leen fa yónni. waaw léegi xam nga xale yi yàlla dafa dogal programme bi ci man la njëkk a jaar ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala depuis 94 ba léegi maa ngi ci topp incha allah mais jamono bii nag maa ngi ci ànd ak ay xale yu bëri di leen ci tàggat di ci ànd ak ñoom bi ma ci ànd ak ñoom ginnaaw bi nga leen orienté ci sécurité ba ñu xam seen sécurité nu ñu koy taxawee seen diggante ak seen borom xam nga nee naa la ki nekk ci sécurité moo nekk 18 tawba fukk ak juróom-ñett ci tawba kooku moo daanu ci 99 bi nekk suratu nahl innahu laysa lahu sultaanu ala allazina amanu wala rabbihim yatawakkaluun moom il faut que mu ràññaat la yooyu bu ñu ko ràññaat la ba pare nag mu dese nag yaqiin bi nga xam ne nag moom la ñuy ànd ci liggéey bi kooku ma di ci ànd ak ñoom guddi ak famille bi nga xam ne aussi ñoom la ñuy dindil affaire bi parce que ñoom tamit da nga leen di censurer ci lépp luñ jëbar seen i galaaj da nga koy dindi gis nga galaaj yu bëri yoo nga gisoon cikki noonu ñun ñoo ko fa wàcce woon waaw gis naa genn ay béjjën ay téere yu ngeen wér ay guro yu xonq waaye tekkiwul ne waa cikki ñoo ko moom c'est que dañ fa ñëwoon liggéey fa nag dindi woon fa ay xàmb ba pare nag taxawal fa conférence bi ñun bu ñuy def suñu conférence dañuy indi lu ñu dindi ci ay xàmb yu bëri dañ koy indi teg ko wal leen xàmb yi waaw kay ndax daf ci am nit ñoo xam ne amuñu déggu nopp déggu bët lañu am waaw am na ñoo xam ne amuñu déggu nopp ñooñu am déggu bët nag moo waral alors ñuy yenu bagage yi di ñëw di leen ko tegal ñoom ñu di ko xool ak seen bët am na ñoo xam ne xool bi ñuy xool noonu rek ci la ñuy weddee affaire yu njibar ñoom waaw xool bi rek ci la ñuy weddee parce que dañuy daal di gis affaire yu daal ni waaw lii moom bëri na di lii moom ñaaw na di lii comme mbalit nga di ko gis nga ok benn bi nga ci yor moo tax mu rafet waaye gis nga ni ñu ko jale bala ñu lay jàngal aay sax nga xam ne lii yow lu war a génn nga loolu dina am lu muy def ci ñoom lu bëree bëri après ñu génne ko waaw kay ba ca des famille bi nga xam ne da nga leen yóbbu ci place bi guddi ak xale yi guddi loolu day rof yaqin bi ci ñoom mooy tax bëccëg duñ fa ragal waaw mais boo ko liggéey ak ñoom bëccëg su guddee dañuy ragal place ba tey ca seytaan bi mën na leen a jax-jaxal moo tax may taamu ñu ko liggéey guddi mais boo leen ci yónnee guddi duñu am benn problème pour dem déqati la ko wala fiy wax dindi lépp lu aju ci wàllu parce que xam nga nitu yàlla ay malayka ñoo koy escorté ndax malayka jamono bu ne dana ñëw tinsi ndax yàlla moo ko yunazilul malaykata bi ruuhi min amrihi ala ma yasha min ibadi gisoo ko léegi nga gis ni kon malayka comme day dem ba ci ruuxu nit waxuma laak nag ànd bi mu war a ànd ak moom ci wàllu sécurité xam nga tey ji tey kilifa réew mi fu mu doon dem fu ne day am ñu ko fa jiitu dem censurer lépp lu koy war a lor foofu la sécurité mu nga wook yàlla aussi ay mbiram noonu la mel ñun bu ñu jóg di dem ci xàmb yi duñu fekk lenn lu ñuy gaañ même bu ñu ne woon foofu dafa am ay jaan ak yu mel noonu sax boo ñëwee ñaari doo ko fekk xanaa lenn la ñuy gis si li ñuy yónnee ci ñu mooy awliya seytaan yi jaan yi ñuy yónnee muy jaani jinne yi comme amoon nañ fi benn miracle daaw jëkk xam naa dafa nekk suma première émission moo tax indiwuma ko benn jaan boo xam ni dafa duggoon ci benn dëkk bu ñuy wax landu jaan ba dëkk jaan ji moo dugg ci dëkk fa indi woon nit moo ko fa indi ñu di ko wax jaanu njambuj moom mooy jaan yooyu nga xam ne dañ koy utiliser ci village yu bëree bëri ay nit a koy yor awliya seytaan yi ñoo koy yor léegi nag saltige yi ñooy utiliser loolu
léegi su ko defee jaan ba bu ñu ko indee ci dëkk bi dañ koy préparer pour ay nit ba mu ñëwee landu jotoon na fa matt benn jigéen ay jamono alors mu dee coow li bëri lool ñu toogaat benn jëmmi jamono ca but avant mu koy matt dafa am lu ci xew parce que dafa am benn xale boo xam dafa tëdd bu guddi xale doom jékki-jékki rek yuuxu mu ne ko lan la mu ne ko papa jaan a ngi ci néeg bi moom waajoo ci boppam moo ma nettali nee na bi ma jógee jaan ji romb na ma nee na ñu seet gisuñu ko nee na ma jël sama matelas dem fanaan suma néegu yaay te ëllëg sa ma ñëw seet gisuma ko ma sancaat néeg bi jaan ji dellu soit ci guddi gi matt maamu xale bi mu dee coow li bëri lool ñu nës ko bàyyi noonu ñu toogaat benn jëmmi jamono am kenn ku leen woo ci waa dëkk ba mu ñëw ne yéen a wax ni maay seen mag ci seen waa kër xale yi ne ko waaw mu leen jaanu jinne baa ngi ci kër gi bu suuf tooyee kum fi matt buñ ko fi suul maanaam bu tawee kum fi matt buñ ko fi suul même bu dee man keroog bi mu tawee ca ëllëg sa jaan ji matt ko moom mu dee xale yi nag ne kenn du ko fi suul ñu jël ko coow li bëri lool ba ñu yóbbu ko Mbuur ñu ni dee na ñu yóbbu Thiès ñu ni dee na ba ñu am fu ñu ko suul léegi nag problème bi mooy jaanu jinne bi nekk ci dëkk bi kan moo ko fay génne contacté nañu fajkatu jinne yu bare bari yu siiw ñoom ñu bañ na duñu fa dem ñoom ñu fekk pour génne jaan bi ñoom ñu fekk ma gàpp bañ ma fekkee gàpp wax ma ko man leen loolu am naa ci pexe ñu ne ma aha man leen da ngeen ma yóbbu ca dëkk ba ngeen dalal ma lu tolloo juróom-ñaari fan bi ko juróom-ñetteel ngeen woo tund bi ma wax ak ñoom bi ñu ma fa indee juróom-ñaari fan dalal ma ci genn kër maa ngi yóbbaale woon sama benn doom bu jigéen bu ñuy wax Fatima ndax xam naa bu dee man duñu ma mën a jot waaye su ma yóbboo sama doom moom la ñuy visé moom la ñuy corte yaa ngi dégg ca ci laa leen di téye te it ci moom laay mën a xamee ni li ma bëgg a liggéey ci dëkk bi yàlla dindi na ko léegi ñu maag xale bi bu ñu nekkee ba 2 heures du matin man damay jóg ànd ak moom ñu dem ci digg dëkk bi bu ñu demee ma julli fa ñaari rakka bu nekk baada 11 billahi mina shaytaan damay def fatiha ba mu jeex ma def benn lixlaas def asmaal usna ba mu jeex ma jàng ayatul kursi jàng xul a 11 bi rabbil falaq ak rabbil naas moom laa koy jullee ba mu jeex tàkk ma toog taay sëlmal sujjóot baada 11 billahi mina shaytaan rajim ma jàng fatiha ba mu jeex ma jàng lixlaas jàng asmaal usna ayatul kursi xul a 11 bi rabbil falaq ak rabbil naas ma jàng aay bi mujj ci suratu yaasin fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in turjun jébbal mbiri yàlla garantul ñu dëkk bi man noonu laa ko liggéeyee ba mu mat juróom-ñaari guddi léegi nag juróom-ñetteel ma dajale waa dëkk bi ne leen jaanu jinne bi ci dëkk bi mënatul nekk boole naa ci sax jaan ordinaire ci sama yéene ci yàlla nangu na loolu léegi ki nga xam ne moo nekkoon porte parole dëkk bi mu ni ma jaanu jinne kon amatul pouvoir ci dëkk bi ma ne ko déedéet mu ni ma kon amatu fi ma ne ko li wóor mooy jaan ci dëkk bi fii même bu ordinaire bi dootu fi laal nit te loolu ba tey moo fay dox te façon bu ne def nañ ko pour jaan matta fa nit sottiwul waaye nag ñu teg ci ñaari semaine kooku noonu rakkam ñëw seet si ma gàpp bi mu ñëwee mu ni ma suñu waa kër de nee nañu est-ce que doo ñu mun gane si man leen xanaa jaan dafa matt nit ñu ni ma déedéet man dëkk laa waxaloon yéen koy dem leen ba jaan laal fa nit rek mu ni ma wax nga dëgg ba mu demee magam woo ma bi ma wooyee daal ne ma waaw man de soxla woon naa la trop ma ne ko boo yeexee ñëw balay samedi man damay dem Ndar ndax suma doom yi dama leen di delloo ndax vacances yaa ngi jeex léegi mu ni ma kon vendredi dinaa ñëw ci àjjuma ci ngoon mu ñëw bi mu ñëwee fekk ma génn mu dajeek suma doom bi demoon landu ñu koy wax Fatima mu laaj ko ne ko an sa papa mu ni ko dafa génn mu ni ko ma ñëw waaye xale yi comme dafa am nu ma leen di tàggatee ci gan ñi fii ñëw suma doom bu jigéen di ko seetlu muy dem di dem ba ca buntu dëkk ba mango gi nga xam ne fa la xale dëkk bi di waxtaane mu taxaw fa teg ni benn loxoom rocci ko mel ni ko am lu mu ëf ba suma doom bu jigéen bi daal ni waaw kii de xam naa dafa fekkul sam papa rek moo tax mu jaaxle bi mu ñëwee rek sama doom bi ñuy wax Mouhamad daal di ñëw ne Fatima na sam papa mu ni ko ñëw mu ni ko nekk dem naa mango ga moom bi mu demee mango ga bay dellu si bi mu ñëw da doon soox mu ñëw fekk doom bi waaw bi mu ñëwee mu fekk ma toog ak mbokk mi mu romb ma jël lem di ci diw am sama beneen mbokk naan ko waaye yow li ngay diw ci lem bëri na di timis jot bi ñu demee julli ji ba ñëw xale bi ñëw ci man ne ma papa xoolal sama tànk bi ma ne ko subhanallah ma ne ko jaan matt na la munu ma jaan mi ngi ko matt ci kaw tànk bi ci ndëggu bi ci kaw munu ma jaan ma ne ko lii jaan la tantam mu ne ma jaan ma ne ko lii jaan a ko laal ndekk jaan bi matt ko mais dafa dugg ci tànk bi lu bët musul gis dugg laa wax de ci biir ma ne ko jox ma ndox mu jox ma ndox ma defal ko shifa alma boobu ci laay anesthésie seytaane yi nga xam ne par exemple dañuy dund ci nit comme ni ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne ak seytaan yajri min ibni aadama jara dam comme deret yi incha allah léegi nag potu ndox laa jël teg ko jël benn mouchoir muur ko teg sama loxo baada 11 billahi min shaytan rajim ma jàng faate asmaul usna ayatul kursi qul a 11 bi rabbil falaq ak rabbil nas fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un ma jël ko jox ko xale bi mu naan ko bi mu ko naanee xale bi ne yëgatul dara ma ne ko méttiwul mun ma déedéet ma ne ko demal mu daal di dem mais ndekk affaire baa ngi ci tànk bi mais yàlla ko anesthésié ci kattanam ndax ku jógal yàlla moo lay topp absolument mu ngi noonu incha allah léegi nag waajaa ngi ci kër gi mais waa ji aussi ñëw ci man ne ma te waa ji moo def loolu waaw léegi nag xaaral maa ngi ñëw léegi mu ñëw ne ma man day dama bëggoon nga moccal ma sama ndigg te moom li ma jaaxal mooy oustaz la te ràññee na shirk
ma ne ko fii loo takk da nga koy tekki mu làmb ndigam daal di ci rocc benn buum bu weex bu bees tax mu ni ma sama ndigg da doon metti ma jaar fii ci benn village bu ñu wax lelo ñu jox ma ko ma takk ko ma ne ko jox ma ko mu jox ma denc ko daal di koy defal fatu bi ma ko defalee fatu bi ñaanal ko yàlla mu génn ma gunge ko ba ci mango gi fi mu taxawoon moom ma yem ak moom foofu ak sama benn mbokk bu ñuy wax ngañ saw mu dem ba mu demee ma ñibbi siwaat ci kër gi mais taxul ma seet tànku xale bi mu fanaan samedi bër set ñu yendu ba ngoon yaayam mu ngi nekk Ndar mu woo ma ne ma xale yi jàng lundi xanaa doo leen indi ma ne ko nag ñaari rakkaay yi mu dajel moo tax mais oto dafa xaw a jafe mais maa ngi fexe pour ñu ñëw keroog dem nañ ba Thiès amuñu oto ñu wàññeekuwaat ñëw ñoom ñu fanaan Pout ca ëllëg sa di dimanche ma jël ko ànd ak xale bi ñu dem Ndar ba ñu demee ay boori timis ma dégg yumpaañam mu ne ko yow de Mouhamad sa tànk bi dafa rëq xaaral ma yóbbu ci góor gi diw pour mu moccal la ko ma ne ko ay Mouhamad kaay yow sa tànk bi seddugul ba tey mu ne papa fii sax dafa mel ne luy noox ma téye ci baaraam bi baada onze billahi min shaytan rajim ma jàng Faatiha ba mu jeex ma jàng asmaul husna jàng lixlaas jàng asmaul husna ba mu jeex ma jàng ayatu kursi xul a onze bi rabbil falaq ak rabbil naasi ma teg ci fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ma teg ci ne xuruj bi iznillahi taala xale bi mel ni ku gëmantu dafa dem néegam tëdd ci lal bi rek jaan bi def pression génn moom ci tëraayam boobu bi mu jógee moo ma indil jaan bi mu ñëwee ne ma papa xoolal li ma ne ko subhanallah ñun jaan bi la ñuy wër gis nga fi ko yàlla waneen jàpp ko parce que bu jaaroon foofu kenn du ko mën a téye jaan boobu maa ngi ko dugal ci butéel takk ko jël kaka indi woon ma jël buum nga mu takkoon ci ndigam takk ko ci tàng-tàng bi rek ma woo ko ma ne xale bi yow da ngay delluwaat ma woo Fatima mu ñëw ma ne ko diw bi mu ñëwee nan la def mu ne papa de daf lay fekkoon mu dem ba ci mango gi mel ni ko am lu mu doon acc ma ne ko fi Mouhamed affaire bi duggee ci moom mu ni ma waaw ma ne ko alhamdulilah mu wax ma position yi mu nekk woon yëpp bi ma ñibbisee ma woo ko mu ni moom xamul ci di dara ma ne ko aha mu ni ma waaw ma ne ko bi nga fi ñëwee loo doon uti ci mango gi mu ni ma ci kaw doxantu ma ne kon doxantu nga ba foofu mu ni ma waaw ma ne ko bi nga aj sa loxo mu ni ma yëguma loolu ma ne ko wax nga dëgg ndax boobu jinne moo la indi ndax boobu yaa ngi ci 17 taw ba ndax buum gi sa ndigg laa ko jëlee te shirk mënul tuuti yow bi ngay ñëw yëgoo sa bopp jinne la indi nga fekk ma ci 18 taw ba ma tombé 99 ndax li maak suma soxna maak suma njaboot ñu nekk ci sécurité loolu ñu ci génne yow demal nga woote ji waat seen dëkk soo demee nga ne jaan jinne bi ñu doon seet feeñ na moom moo dem woote ji kooku histoire bu gudd la ñoo ngeeg seede yi ak yëpp incha allah tabarakallah après ngeen jàpp jaan bi dugal ko ci butéel bi noonu tëj ko bu jaan bi mi ngeeg man waaw dafa nekk tey suma première émission moo tax absolument non c'est vrai parce que man seetaan naa ma fàttali na mbokk yi ñu ngi fii dalal oustaz Mouhamed Lamine Diop di ku baax doo xam ne suñu wëlëri la nit ku baax la et tamit am liggéey yoo xam ne at yëpp mi ngi koy def man seetaan naa seede yi ci seede yi itam gis naa ne loolu lu wér la li ngay wax nii mais li ma jaaxal mooy naka la nit di fabee jaan yónni ko ci ab dëkk pour muy mat éliminer ay nit. waaw kay léegi xam nga fukk yi am ci côté nit xam nga wa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni nit ak jinne la yàlla sant jaamu yàlla kon fukki yi ni mu demee ci côté nit noonu la fukk yi nekkee fële léegi seytaan al ins fu ko yàlla tuddee da ngay dégg mu ni wal jinn kon seytaan nit ak seytaan jinne bu ñu lëkkaloo kooku beneen puissance la awliya seytaan nit ak awliya seytaan jinne bu ñu lëkkaloo kooku beneen puissance la su boobaa nit ki dana am zahir am baatin waaw nit ki saa bu lëkkaloog jinne rek dana am zahir am baatin waaw zahiram moom mooy li feeñ baatinam mooy li nëbbu su boobaa ci lay mën a yónnee korte yi ci lay mën a noob ci lay mën a def lu ne mais malayka du déglu nit yàlla lay déglu malaaka moom yàlla rek lay déglu loolu incha allah voilà jërëjëf oustaz Mouhamed Lamine Diop bu daaray kennal yàlla mbokk yi kon ma fàttali ne ñu ngi fii ci 2STV di fi waxtaane waxtaan wi nga xamee ne tomb tey bii mooy daal maanaam xërëm yeeg xamb yeeg pettaaw yeeg yi nga xam ne moo jëm ci poqe yeeg ak itam jaamu xërëm yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ñoom nag seen liggéey mooy attaqué xamb yi dal ci kaw xamb yi loolu sax bu fekkente ne ñu ngi koy faral wax ñu bare bari ñemewuñ ko mais pas-pas bi nekk ci yéen ak gëm yàlla gi nekk ci yéen te yàlla wax ci alxuraan ne képp koo xam ne kii wakiirlu nga ci man kenn du la mënal dara waaw te ku yàlla jàppale kenn du la mën a dara donc loolu moo tax ñoom ñu attaqué am ci résultat yi bon léegi ñu ñëwaat ci wàllu waxtaan wi te loolu itam mës leen ci attaqué benn xamb am problème del soit gannaaw mu diis déedéet yàlla dogal na sax xamb yi gën a rëy Sénégal man laal naa leen te bi ma leen di laal presque man rek maa àndoon fi mu nekk boo duggee ci île yi nii boo demoon dëkk bu mel ni Munde amoon na fa xërëm yu mag yi fa nekkoon ñu doon wax Massa Diatta Dumburu Ngaan bi Bakamaak yëpp maa ko dindi dañu am tur ay tur waaw boo demee Cakar Caalaan soo musaan a jàpp sa sàcc boo fa demee fay dañuy jàpp benn si ndax tuuru fa mu ngi nekkoon ci buntu jumaa ji damm benn tànkam boo ñibbee fekk sa sàcc tànk bi damm xërëm boobu maa ko dindi ci kàttanu borom bi taara ko maanaam bu fa nit sàccee ci dëkk bi déedéet ak fu mën a sàccee ci tund bi foofu ci il yi foofu yëpp ñëpp a ko xamoon am na ñu doon jóge fii sax dina ba foofu bu ko defee bu ñu jàppee sa ndax bi waaw di am lu ñu def damm tànk bi boo ñibbee sàcc ba tànkam fekk tànkam damm xam nga jinne koy def mais nag pacte bi nga xam ne ñi amoon xërëm bi moom lañ amoon ak jinne ji daf leen di lor aussi parce que xërëm boobu bakkan nit moo ko doon doxal
waaw parce que topp naa ko bu mu sës ki ko fa defoon shérif lañ ko doon tuddee mais du woon shérif parce que xërëmkat la bu nekkoon boru Casamance moom moo amoon coloré ak ñenn ci waa dëkk bi mais du ñëpp nag du waa dëkk ba yëpp nag parce que dëkk ba ñu baax nga fa ñoo xam ne loolu du seen problème waaw loolu moo tax sax incha allah mais dafa mel ni benn famille rek moo ko fa yoroon mais fañ ko placé woon moo nekkul bonne place bi ndax ci buntu jumaa ji lañ ko defoon te saa bu ñu ko bëggee dundalaat il faut que day faat bakken maanaam di ko jox borom kër bu ndaw yow di demee noonu moo ko doon doxal kon loolu lu doy war loon il faut ñu rey nit waaw kay pour affaire mën a dox subhanallah loolu la incha allah kooku man maa ko fa dindi loolu incha allah waaw mais benn minorité bu tuuti nag moo ko doon dund ci dëkk ba mais du ñëpp mais yow seen problème moom mooy oustaz Mouhamed Lamine Diop mais yéen lépp des na diggante fële nu mu tuddati diggante Thialane ak Bassoul soo wàccee ci pont bi juste à droite àll boobu yëpp jinne yi dañ leen ko tere woon 12 sëriñ jógaloon nañ ko par benn 12 yëpp a dee kooku ku ñuy wax El Hadj Bouba Mané ci Moundé actuellement nii tey doomam maa koy denc moo ma fay jógee la ma ko may kooku moo ma ko xibaaral loolu nee na ma ka fa mujjee dee ka mu àndaloon bi mu dawee sama néeg bi la taxawee te yow yóbbu nañ la fa nga def fa ñaari jàkk ma ne ko dëgg la te keroog bi may dem sama njaate gi def ma ni ñoo ngi la yóbbu ci place boo xam ne ku mës a dem du ñëw ku dem rek faat waaw góor gi Famara Diop ci Moundé moo ma wax loolu mu ne ma ku fa mës a dem boo fa jéemee julli rek jinne bi daf lay rey julli lay bañ waaw mu ne ma yow nag yow yaa ngi jël responsabilité bu toll ni nga ni da ngay dem julli ji foofu ma ne ko waaw mu ne ma boo fi dellu see dinaa xam ne ginnaaw yàlla yow la ñu war a déglu ma ne ko yow lii nga wax ni su ma dellu see takk rajo bi di nga ko wax mu ne ma waaw yàlla dimbali ma dem def fa ñaari jàkka loolu incha allah ñaari jàkk Ibrahima Mané laa àndaloon bu may dem ak Ibrahima Fall ñoom ñoo ma woon place yi bi ma ñëwee ba def fa ñaari jàkk xale yi rëddal ma jàkk yi ma julli fa julli yàgg sax demaat ci tuur yi weddi ko complètement ba ma fa jógee ba ñibbi si El Hadj Bouba Mané ñëw ci man suba teel ne ma def nga juróom-ñeenti weer ci dëkk bi teguma la bët man sam papa moom mooy Arfan Mané am ci moom yaakaar a tax ñu suul ko ci bopp jumaa ji pour wax la ni kilifa la woon waaye am na lu ma xam ci yow yàq yàlla yéen a ànd ndax fii nga dem dellu si day ko fa ma sa dem du ñëw ndax lim nañu lu tollu fukk ak ñaar yoo xam ne ñëpp fa lañ dee waaw kon loolu kon jinne yi moo leen di éliminer ñoo leen éliminer lu waral loolu parce que nee naa la kenn rek moo ànd ak yàlla mooy muslim bi ñeneen ci des ñëpp ku ci jógal junne mën nga ci am tolof waaw mais pur musulman muslim carrément moo mën a jógal jinne nga xam ne muslim xaq waaw kay am résultat bi loolu la te yéen li ngeen def amul bokkaale amul njabar lépp ci alxuraan ngeen lépp ci alxuraan lañ koy wax incha allah aaya at yi ngeen def utiliser ko baax a baax incha allah asmaul husna yi turu yàlla yi boole ko ci parfois ngeen jeexale ko inama amruhu iza arada shay'an an yaqula fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay ok bi delloo mbir mi yàlla waaw d'accord ilayhi turja'un mooy portable boo dóor ok moo koy dóor moo koy jëbal yàlla tabarakallah fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un des na am na boo demee dëkk bi ñuy wax Sum dëkk bu mag la mi ngi nekk ci ginnaaw Foundiougne foofu aussi xërëm ya fa nekkoon yëpp man maa ko dindi ci kàttanu yàlla amoon na fa jàmme ndong ngool boobu sa seen ñanga jóg attends ma jël mbokk mi asalaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam mbokk yi ma fàttali numéro baa ngoog waaw kañ sëñ bi maa ngi rafetlu émission bi lool wallaay ndeysaan waa di ci kontaan parce que sëñ bi di intervenir am na lu bari loo xam ne si tey teggeeku na yu nit ñi doon jàpp def ko ay gëm-gëm ak yooyu yëpp waaw kañ ñu ngi koy rafet loolu man soxla woon nag bu fekkee ni moom mii sëñ bi fan nañ ko war a mën a fekk pour am adresse am wala numéro téléphone parfait léegi man dina ma jox numéro am waaw léegi man dinaa joxe sama numéro ku ma woo waaw bu fekkente ni war naa ko mën a jox numéro am incha allah ma jox ko numéro am parce que tamit ci télé la ñu nekk te addina dafa doy waar mais man danaa joxe sama numéro incha allah léegi su ngeen ma woowee su ngeen ma ko laajee ma jox leen ko ci fin émission bi incha allah waaw kañ incha allah jërëjëf mbokk yi kon ku bëgg a participer ci émission bi voilà numéro baa ngoogu ñun li Oustaz Mouhamed Lamine Diop et puis yéen ni ngeen tudd rek mooy wane ne yàlla rek ngeen kennal yàlla yéen lu dul yàlla seen yoon nekku yéen alxuraan ngeen di teg dëgg la bu ngeen fekkente ne am na lu ngeen cee teg waxu yonent bi dëgg la jeex na dëgg la toppaatu leen yonent bi lu mu wax yàlla moo ko wax te laa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa lu yonent bi wax rek nañ jàpp ne loola yàlla moo ko wax lu mais yàlla yonent moom du wax ci fuuyu faaya waaw kon nag ñu jàpp ne xërëm lu mu foor dëgg la jinne lu mu am doole dëgg la muslim bi wékku ci alxuraan du ko doole amul benn alxuraan nee na kooku dañ ko dund ba romb ko nee naa la gis nga fi ma loon limal léegi sum googu ngay gis fa jàmme ndong ngool boobu sa seen ña nga jóg ak laga ndong taboor nga xam ne moo ko waafe woon siin kooku man maa dem diggante mbelaan ak felaan xuus géej ndoxu ndigg ma dem fa boori tàkku santi ba si samedi maa ngi nekkoon kër ñu Abib Ngom ci sum ci nekk Abib Ngom fa laa daloon ma ñëw dem dindi ko koog yaag yëpp maa ko génne dara nekkatu fa diggante mbelaan la ak felaan loolu la incha allah xam nga parce que damay gën a confirmer li nga wax xam nga loolu wér la parce que ma fàttali ne jox nañ ma ay CD yoo xam ne yu tuuti laa ci am na bari na loolu xam naa ne
waaye la ma ca jot a gis seetaan ko ci mooy wane ne lu dul yàlla ak nen la dëgg la macha allah te yàlla mi ngi ñuy wax ci téeréem bu sell bii ne maanaam keneen ku jàpp leneen lu dul yàlla dëgg la bis dana ñëw nga rëcc loolu amul benn werante waaw beneen bi ci tegu tamit mooy bu dee am na ñuy xaasir bu ñuy aji perte ji seytaane rek la dëgg la donc kon booy wax ci yàlla teg alxuraan wax waxu yonent bi te amul bokkaale di toj xamb yi di toj xërëm yi jaan yi awraat ak poq yeeg yu demee noonu mais justement moom laa la doon laaj léegi avant ñu loolu soo amul loo àndal mënoo ko waaw kooku ànd ak yàlla moo la ci génne waaw kooku loolu la kooku beneen puissance mënu koo dékku bu dul ànd ak yàlla mais ànd ak yàlla gi itam yomb xam nga dox naa 13 ans yoo xam ni daanaka xale bu ma téyee bëgg ci wax ak yow rek bala yàgg nga bàyyi lu tax loolu am na ñenn ci ñu jiite mag ñi seen wàllu bopp comme ñu mewuñ mbir mi ca ñoom gisuñ ma génn ci benn daara xamuñ ma fenn aussi bu dul dañoo jékki-jékki rek dégg ma may yëngatu noonu mbir mi jaaxal na leen ba dañ doon wax naan kii jinne la àndal waaw dañ naan tax boo def da nga ànd ak jinne waaw lu toll ak 13 ans fu ma mës a dem ñu bëri bëri jinne la ñuy àndal jinne waaye nag xale yi nga xam dañu am pas-pas daf ci am ñenn ci ñoom daf leen jaroon ñëw dëkk ak man waaw dañoo jéngu waaw ca ku ci jéngu ñëw dëkk ak man su boobaa man ak yow ñooy fanaan ñooy yendu dama ne dugg woon nag rek moo ñuy xajaarle pour nga am lu leer ci man xale yi bi ñu demee ba xam ni kii ca dëgg-dëgg yàlla la àndal ci lañ soog a takku ànd ak man fi mu nekk nii macha allah xale yu bëri ñu ngi ànd te wutuloo ci benn agir déedéet amuloo ci fay amuloo ci dara da nga koy def c'est que ñun déplacement bi ñu lay laaj pour dindi ji xàmb yi lu mu sori 10 000 francs la ñu lay laaj pour bu ñu paree xale yi au moins am lu ñu raxasoo ndax gaa ñi boo leen jaay lu baax duñu ko jënd da nga leen koy may même CD yi ngay gis nii sax dañ koy mayee ñun duñu ko jaay bu ngeen defaree CD da ngeen koy maye bu dee consultation kër ga fële 5 000 francs rek la ñu lay laaj pour defal la sa programme incha allah ak feebar bi nu mu mën a toll bismillahi taala surtout bu fekkente ne bi ismillahi taala dafa nekk ci wàllu ay jinne ak yu demee noonu mais da ngeen di bañ nit ku utiliser affaire njabar moom boo egsee ci la lañ lay njëkk a consulter nit ki bu toogee bala nga koy defal lenn da ngay xool exactement ban piste la taxaw ba pare il faut nga xam ndax kii dafa réer ndax musrik la wala ndax muslim la voilà il faut nga xool exactement fan la toll nga soog ko mën a jëlee ci zulumaat boobu pour mën ko dugal ci leer maanaam nga jëlee ko ci lëndëm ki dugal ko ci leer bi waaw mu ngoog loolu nag ni muy demee mooy gàllaaj yëpp dañ koy tekki gàllaaj yu bëri yooyu nga gis noonu malade yi ñoo koy tekki ak way réer yi nga xam ni ak yenn njabarkat yi nga xam ne dañuy tuub loolu aussi am nañ ci même am nañ ci ay éléments yoo xam ne ay njabarkat ay noo xam dañ daan jabar ba mu yàgg ñu bàyyi njabar ci daara ji lañu bàyyee njabar nag waaw loolu la incha allah parce que jabar moom liggéeyu seytaane la dëgg la daf ci am ñoo xam ne nag ndeysaan dañu doon utiliser mbiru njabar jàpp ni xam-xam la rek ay fekk ay njabarkat lañ sax jàng nañ ko ba mokkal ko di ko utiliser mais gannaaw bi ñu dajak daara ji daal la ñu gëm yàlla ci ne ndekete ab julit waru doxal li ñu daal di bàyyi yow daal oustaz Mohamed Lamine sa tur bi sax dafa màgg lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah léegi yow daal jàpp nga ne xeetu njabar bu mu mën a doon waaw budul bu taxaw ci ëttu yàlla ak nen la loolu mooy li am nee naa la fukk yi ma la limal kenn rek moo ci jokkoog yàlla mooy muslim bi muslim bu dëgër ak xaw yi muslim bu jinne bi ak muslim bu nit bi ñoom ñaar duñu daje ñoom ñaar ñëpp dañoo visé parce que fii nit tuubee fa la jinne tuubee keroog bu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam di tuubal nit ñi keroog am na jinne yu ko yëddu te jinne siyaatin la ñu woon loolu foofu nag laa leen waxee ne sax alquran day waar jinne mais du ko lakk alquran day waar jinne waaw mi ngi ci alquran voilà qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi ca bañ tuubee lu ñu wax wa annahu kaana yaqulu shafihuna mu ngoog kon ndekay ay jinne siyaatin la ñu woon wallaay ndeysaan loolu mooy wane ni kon ndekay alquran du lakk jinne mukk ci àddina xam nga benn mbokk laaj na ma un jour mu ne man dafa am lu ma xaw a jaaxal ma ne ko mu ni man damay ñëw sa kër mun naa fa def 2 semaines du ma dégg ku yuuxu ma ne ko lan mu ni ma damay dem ci yeneen fajukaay dégg nit ñi ma suñuy yuuxu ma ne ko waaw xam nga am na loo xam ne ci biir faj mi soo ko xamul jinne dana la nax ndax nit du tuubal jinne jinne mooy tuubal jinne nit mooy tuubal nit loolu mooy li am booy tuubal yow tey ba ma bëggoon a tuubal ma nekk ci ginnaaw bant bi di wax ak yow mun naa yore baatu góor fekk jigéen la mun naa nekk musul takk ay gàllaaj ba fees nga foog ne takku ma dara kon tuub boobu bu doon même gumba buy tuubal nit il faut mu am ko ko xoolal wala moom mu làmb waa ji daj ko yaa ngi dégg waaye yow mënoo koo làmb mënoo koo gis amoo ko la xoolal kon ki ngay tuubal kon kan la kon loolu dafa mel ni ñooñu jinne ñoo leen di nax ñooy jël seen waaw jinne mooy tuubal jinne nit mooy tuubal nit loolu mooy li valable ndax yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ba muy woote jinne ak nit ñee ko uyu woon jinne yi ba ñu nit ñiy jàng jinne yi jàng ba nit ñi woote jinne yi jot ndigalu woote ci la jinne yi aussi dem woote ji seen dëkk ba alquran wàcc xamal ko Muhammad ne ko am na jinne yu tuub ci yow ba dem woote ji jinne yooye nag ca cosaan ba fi mu nekk ñoom ñooy tasaare islam pur ci biir jinne yi noonu la mbir mi tëddee comme ñun ni ñuy yaatale ñoom it noonu la ñu jëlee seen responsabilité di yaatal mission Muhammad bi foofu tamit sallallahu alayhi wa sallam affaire bi noonu la tëddee affaire bi noonu rek la tëddee bi ñu demee ba ginnaaw Muhammad nag ci lañ gis nag yeneen nit yu war a taxaw nag indi ci ne ñoom dañuy tuubal jinne ak dañuy def ni mais man daje naa ci ak ay malade yu bëri yoo xam ne crise rek lañ doon am
ndax dafa am koo xam ne dafa am crise de réception nga xam ne te boo koy jàng ci nopp yi bopp bi day metti muy yuuxu kooku dafa am waaw bëri na ay critères trop parce que am na ñoo xam ne dañu gis naa ñoo xam ne ñi ñaare su leen yu mel noonu dalee dañuy xam alxuraan ay aayaatul xuraan sax yu bari di ko tari ci nopp yi ba mu yàgg mu jékki-jékki rek yuuxu ca kaw ngook kooku ñaari façon la am na ci koo xam ne semi crise la am boo koy jàngal ni muy récepté bopp bi day tàng kooku mën na yuuxu kooku mën nga ko woo sax mu uyu la di wax yu kenn xamul kooku day am dégg nga te aussi jinne mënoo ko boo ko jàng ci téere bindaat yi comme ay Salim Batar ak ay Moustapha Kanjour yooyu téere valable pour mën a mocc jinne xamul tax loolu ki lay gis te doo ko gis nga utal ko ay pexe bu amee xel ca pexe yi neexu ko nu muy def day bàyyi ba nga pare mu changé dox day confirmer waaw stratégie bi waaw te yàlla moo wax ni jinne yi leen di gis ñoom ak seen njaboot yéen doo leen gis te ñoo gën a bari laa yafti ne nakum cheytaana kama axraja abawakum min aljannati yanza'uhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa qabiluhum min xaysu laa tarawnahum inna ja'alna shayatin awliya lillazina la yu'minun waa léegi ki lay gis te doo ko gis jinne jàppee nit ndar ñu ne nañ ko yóbbu séwi ko daan bu ñu demee oustaz Mouhamed Lamine fudd ndigal mu génn jinne ji di ñàkk solo yi dugg ci oto yi di wàcce ko jël ba egsi ba toog di xaar ni koy duma muy soog a génn te dugg doo ko gis buy génn doo ko gis déedéet loolu valable il faut mu am yoon waaw boo xam ne boo ko bëggee kar ni mu jàdd ni mu ngi noonu incha allah moo tax faj gi ni faj jinne damay wax ni moo gën a yomb faj sibiru ci ku am ci fekkee ki ngay faj am na xel da ngay orienté diineem rek képp soo defaree diineem ba mu jag mu am sécurité bi nga am jinne dootu ko dugg waaw bu orienté l'islamam rek waaw kooku loolu tabarakallah mbokk mi asalaamaaleykum allo allo waaw waaw bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi na nga def ñu ngi sant yàlla bu baax waaw man de dama bëggoon a participer aywa yow rek la ñuy déglu waaw man damay laaj ndax moom jëkkër ak jabar yu am ay difficulté chaque jour di xuloo chaque jour ndax moom mën na ci dara kooku de ustaas ñoo ko dégg waaw dafa laaj bul quitté jëkkër ak jabar buy xuloo daa iman xam naa peut-être bañ a déggante wala xëy na am na lu dox ci diggante wala am na luñ fa def xam nga macha allah borom kër bu jigéen bi ak borom kër bu góor bi bu ñuy am jafe-jafe toujours boo leen bëggee arrangé da ngay jaar ci yàlla il faut nga seet exactement ndax borom kër gi muslim la carrément ndax xol bi xolu jullit la waaw parce que musrik dafa am ak muslim ñoom ñaar ñëpp bu ñu nekkee musrik mooy ñi nga xam dañoo fettarlu ci njibar boo leen fekkee ci ëttu musrik aussi nga waar leen xam ne dañoo réer su ko defee nga connecté leen ci tawhid indiwaat leen ci bennal yàlla waaw ñu mënoon incha allah ñoom ñaar ñëpp bu ñu amee ak kennal yàlla rek nga xamal leen luy sellal ak laab rek dañuy daal di mën a muñ jafe-jafe yooyu leen di ñëwal te bu boobaa yàlla moo leen téyel sëy bi waaye bu fekkee ni kii dafa nekk musrik gëm affaire u xërëm lool kii nekk muslim duñ déggoo ñaari force yi dañuy puusante duñ déggoo d'accord dafa nekk plus ak moyen il faut que seen diine ci nga koy defaree ci ngay njëkk a xool ba pare soog a xool exactement la moo nekk ci biir ndax it ku góor ki dafa amee jikko yoo xam ne dëppoowul ak ku jigéen ko ay doxalin wala ku jigéen ko aussi noonu kooku daal lu ñu mën a xam la ci jotaay daal d'accord kon soxna si su fekkente ne dégg nañ li nga laaj mooy su fekkente ne ñaari jëkkër ak jabar dañuy xuloo rek daa iman te xamuñu lu tax bu fekkente ne jëkkër ji dafa bari lu muy jëfandikoo leneen lu affaire ay xërëm ak ay njabar ak yooyu fekk soxna si dafa sell lool ci yoonu yàlla mbëkkante mooy am fokk nag ñu xool ba xam est-ce que tamit ci côté soxna si moom itam dafay jëfandikoo ay jabar ak ay pettaaw ak yu demee noonu te jëkkër ji sell lool duñ mën a juboo fokk nag ñu xool seen xol yi ndax sell na ci yàlla ba noppi tabaaraka foofu lay njëkk a jaar waaw boo leen orienté ci buntu boobu rek li ci des ñoom ñoo koy lijjanti seen bopp bu yàlla ji leeree rek parce que sëy jaamu yàlla la lu wér mu noonu incha allah kon bu nit ki nekkee nitu yàlla rek macha allah am benn muskil la day daal di mën a muñ métti yi ci am d'accord mbokk yi kon ma fàttali na ba léegi ñu ngi fii ci Good Morning nekk ci waxtaan woo xam ne wii tey ñun sénégalais yëpp ñoo ko bokk ñu daal fi oustaz Mouhamed Lamine Diop di suñu wëlëree itam muy liggéey ci lépp loo xam ne aju na ci wàllu lépp lu fi nit teg lu dul yàlla ñu xajaar surtout que bu fekkente ne dañ ko teg ci affaire u njabar ay xërëm ay affaires yu demee noonu la alors que xërëm lu muy ngand yàlla waxoon na ne am nañ puissance bu ko mën a daaneel macha allah ñun ñoo ngi ci ak ay seede yoo xam ni ay xërëm yu mag yoo xam ne ci àll bi la nekk nga xam dañ koy clôturer miire ko ba mu baax mu am guy bu mag ci biir ñun dañ fay fanaan am nañu ay mission yu bëri yoo xam ne jox naa li sax ñaari seede seetaan naa ko ñett sax kay voilà mu ngi noonu incha allah am na ci benn boo xam ne mu ngi ci ginnaaw Mbaawan à 3 kilomètres de Mbaawan nga xam ne ñi ko seqoon ay famille yu mag la ñu mais alhamdulilah dañ fa demoon def dañuy def projection ci dëkk yi ñun aussi loolu dañ koy def dañu am écran géant bu mag boo xam ne bu ñu demee ci dëkk dañ koy monté li ñu jot a liggéey ñu di ko woon waa dëkk bi ci dëkk yi nga xam dafa bëri ay xàmb su ko defee ñoom foofu aussi la ñuy xoole bu ñu paree ubbi antenne yi kenn ku ne li la jaaxal ci lii nga walaat ñu wax la ci ba sa xel dal nga convoqué ñu dindi la absolument waaw noonu lañ koy liggéey incha allah waaw loolu rek ngeen koy liggéey incha allah ci mais duñu siif nag macha allah déedéet non pas du tout il faut que yéen et d'ailleurs yéen li ci doy waar mooy xale yu bëree bëri tamit orienté ngeen leen ci bu baax a baax bëri na trop am nañu ay poste ci àll bi am nañu ay poste yu bëri yoo xam ne ubbi nañ ko boo demee fu mel ni Faoy fi mu nekk su ma jógee fi léegi nii Faoy laa jëm
parce que ñoom tey dañ fa am benn événement bu mag benn jumaa bu ñu ubbi ca dañu am ay mbokk ñu fay dajal incha allah. boo demee Djilass aussi am nañ fa poste Médina fii Fass boo demee aussi Ndande am na bëri na daal macha allah. te yéen fu ngeen tam ba teg fa yàlla ke te ngeen fexe ba samp fa juma. waaw xam nga dafa am benn ñun nag amaguñu puissance di samp ay juma. bon loolu la incha allah daara ji moom daanaka dafa mel ni. booy seet xam naa nag bu ko jaam yàlla gën a gëstu xam naa loolu yëpp dana ñëw. non dina baax incha allah tabarakallah soo ñu amee communication bi rek incha allah xam nga waaw bismillah. waaw mbokk mi salaamaaleykum allo. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi fay na ngeen defal coono yi. ñoo ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah tabaarakallah. waaw man dama doon laajte sëñ bi. waaw. parce que damaa gis ni yoonu Louga bi. waaw. li commencé Kébémer ba Louga. waaw. dafa bari accident lool. accident mortel rek moo fay am. dañ ñu woon léegi dañ ñu raba fa nekk xaw ma. man xam naa tant de personnes yu fa faatu ci ay accident. léegi ñu ko doon laaj est-ce que mën na ci def ndimbal pour xool ba xam war na faa mën a jóge wala déet. waaw. loolu day diggante Kébémer ba Louga la wax nee na yenn saa yi oto yi dañ fay faral di mbëkkante. voilà xam nga diggante Kébémer ba Louga dafa yaatu. bu fekkoon ni président daf ma ni woon. place sangam dafa am Dakar gu fa nekk wala guy gu fa nekk ca nee na ñu mbir fa nekk loolu ñun dañ koy. maanaam sëñ bi il faut nga préciser exactement. fu yëf yi di faral di amee nga xam ni dañuy xam la bu ñu jógee ne fii lañ jëm. non parce que. allo. ay malheureusement donc. xam nga islam. dafa mel ni tool. tool balaa nga ciy ji da nga koy ruuj ba mu set. islam noonu la mel moo tax ma Ibrahima ba mu ñëwee di ñu def ay muslim dafa ruujoon tool bi. xërëm la njëkk a dindi tàmbalee ko ci wajuram wa. loolu la incha allah. loolu la incha allah islam noonu la mel islam bala nga koy installé ba pare il faut nga bale lépp luy shirk ba mu set maanaam bokkaale yi njibar gi da nga koy leeral xërëm nga leeral ko bokkaale yi nga leeral ko ba mu leer ci bopp nit ñi nga soog a indi beneen programme bi ci des. dafa mel ni kër li ngay sonne di wuti ay appareil xëccal courant ba pare. da ngay xëcc courant ba mu ñëw ba pare comme ça bu lampe ñëwee dana tàkk bu congélateur ñëwee dana tàkk télévision bu ñëwee dana tàkk mais boo dee ut matériel ci amaguloo courant te léegi mu guddi te bu xësee guddi seen lekk amaana day wàcc boo deful ndànk sa appareil du la jëriñ mu ngi mel ni ngay installé islam comme ni ñu koy defee nii rek jàngal nit ki dëkkandoo ay waajuram ak affaire yu mel noonu mais fekk mi ngi ci xërëm beeg njëbar gi nga masra loolu nëpp ko doo am ki nga soxla mukk ci àddina te loolu moo ci ëpp nag tabaarakalla mbokk yi xam naa kon liñ ciy teg rek mooy ne kon daal liñ ci toftal mooy ku dul yàlla rek doo leen yàlla rek a fi nekk dëgg la mooy ki nga xamee ne moo xam lépp dëgg la moo nekk fu ne moo mën a gis lu ne dëgg la dafa am benn woykatu arab bu jékki-jékki rek xam naa xol bi dem ci yàlla rek mu jékki-jékki rek tagg suñu borom ne maa ahsama illah subhanahu yara min haysu la yura waaw mooy ki nga xam ne bëtam bi yegg na foo xam ne fii kenn mënu faa yegg hu alxabir donc kon nag kooku rek yéen kooku ngeen wëkkiirlu yéen ngir itam am li ngeen bëgg dëgg la macha allah lu tax nit ki di auzu billahi mina sheytaani rajim na kon waaw kooku mooy xam nga loolu boo ko waxee yàlla moo ko santaane ci ne même booy jàng Quran sax moom nga war a njëkkee pour yàlla kooku mooy mu notal la seytaane waaw ndax seytaane ñu nag moom ñoo ànd mu di ñu tànte ci lu nga xam ne moo ñuy gis ñun duñu ko gis te seytaane yëpp ay jinne la ñu waaw loolu la incha allah dafa am koo xam ne yàlla moo koy booleeg jinne mooy kii gumbalu mooy ki xam ba pare di maskelu mel ni ko xamul ci li muy def kooku yàlla moo koy booleeg jinne mooy 36 bi nekk Zuxruf ci Zuxruf waaw ay 36 waaw wa man yaxsu an zikr rahman nu xëy lu seytaane fa law xarin waaw ñooñu noonu yàlla moo leen di booleeg jinne waaw faf nag ñu wéy rek parce que li yàlla tëral ànduñu ci yàlla bàyyi leen rek boppam waaw mu noonu très bien asalaamaaleykum allo waaw donc kon kooku xam naa ak seegul kooku mu ngi ci Zuxruf ci ay 36 waaw yàlla mu ngi wax foofu ne képp koo xam li kii li yàlla tëral da nga koo jalgati ci waxinu wolof waaw bu keroogee yàlla dalay booleeg seytaane rek ngeen dem waaw mu nekk sa kilifa dëgg la d'accord léegi man bëggoon naa la laaj ci wàllu seytaane mais seytaane tamit mi ngi ci alxuraan waaw yàlla tudd na ko waaw dafa mel ne na ma ko yàlla baal mais dafa mel ne yàllaa ko dooleel non seytaane wala bokk moom daal kii bare mi ngi amee doole lu sew la waaw mi ngi amee doole ci ki nga xam ne moom mooy jokkook moom d'accord voilà surtout bu fekkee da nga tudd ne yow yaa ngi ci diine ba pare nag soxla ay bagaasam kooku la gën a soxla sax yéefar bi ndax xam ne kooku bu yàqoo li muy yàq day bëri kooku moom xam na ne bu kii yàqoo yaa ngi ci diine mais yaa ngi bëggal allié ji ak diine voilà mu ngi noonu moo tax nekk njibarkat boo doon waxtaanee fi mu nekk mën nga fa dajale fukki sëriñu lasraar laaj leen luy lasraar mais kenn ku ci nekk boo waxee day uteeg moroomam la muy wax waaw kenn ku ne bu waxee boo laajee keneen ki da lay waxaat leneen la nga laaj keneen mu wax leneen nga dem ba ci biir ñu ne loolu yëpp nag ay secret la
secret nag mooy lu nëbb loo xam ne ñenn ci ñoo koy xam. sirru la ko joxalante sirru. waaye yooyu amul ndax innama najwa mina shaytaan. liyahzuna alladina amanu wa laysa bi daarihim shay'an illa bi iznillah. wa wallahi falyatawakkal mu'minun. yàlla rek a foofu ngoog. kon ci suñu biir kaamil bi secret bu ñuy joxalante amul foofu. waaw li ma xam nga alquran dafa mel ni code de la route bi chauffeur yor. li taximan bi xam moom la camion bi war a xam moom la borom car bi war a xam moo tax ñu am jàmm ci kaw tali bi. waaw loolu la incha allah kon lu ñuy nëbb amul foofu. waaw normalement parce que dafa ne fàng moom. waaw alors léegi dafa am ay musallaf yu am. mooy xaaj. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ bi na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. naka yi tey. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. kooku di wax noonu dama bëgg a dëggal li muy wax. parce que dem naa ba foofu. affaire yi muy wax affaire jaan bi. gis naa ko war na ma ko waaye xam naa nag war na ma fàtte. waaw parce que bi muy wax yëpp loolu yëpp moom dëgg na moom wax dëgg ci yàlla. tabarakallah. waaw dem naa ba gis ko wax dëgg ci yàlla moom man nag exact ndax mu ngi foofu wala léegi fekk bu mu nekkoon. ndax mu ngi fa ba léegi. laa bëggoon xam quoi. yow gàpp nga ma fekkoon. waaw gàpp laa la fekkoon. waaw léegi maa ngi Sébikotane maa ngi suma kër léegi boo wàccee ci marché bi rek. d'accord moom man lu mu la doon wax expliqué loolu. affaire u doomam boobu. expliqué na ma ko. ba ma dégg ko même jaan yooyu mu doon wax tamit gis naa ko. d'accord xam naa Oustaz. dañ ma signalé léegi ne ma waxtu wi jeex na malheureusement. une heure de temps la woon. mais damay dig ñi ñuy seetaan. ne dinaa la indiwaat. incha allah vendredi prochain non parce que dama ko bëgg a topp ba affaire yi jeex ndax li ma doon bëgg a laaj léegi. xam nga dafa am ay musallaf yu am. mooy xaatim yi. ay kuréel la ko tubaab tuddee. dëgg la. musallaf Xasaali yi am na. waaw yow xam nga war nga ci xam dara. non man nag soriwuma ci lasaraar xam nga lasaraar waaw voilà loolu la incha allah waaw d'accord dama la exemple laa ci joxe rek dañ ci dugal ay tomb mais loolu daan ci dikkaat dëgg la incha allah mbokk yi kon ma fàtt rek ne Oustaz Mouhamed Lamine Diop lañ fi doon dalal bu kennal yàlla numéro bi ñu ma mën a jotee pour moom ma mën a joxe numéro mooy 77 655 45 31 77 655 45 31 ci ñi fas yéenee jot numéro ngir jokkoo ak moom alors buñ ma woo rek ma jox la seen numéro léegi nag daañ ci dikkaat ci yeneen i façon ci yeneen i ajjuma parce que il faut ñu topp waxtaan wi xam ne lu dul yàlla ak nen la yàlla rek moo fi nekk keneen nekku fi yàlla defal ñu jàmm wasalaamu aleykum